man mi ngay wax nii yooyu man tamit mosuma ko man Sonko mosuma ko bàyyi xel déggoo li ma wax man 2024 bi 2019 bi passé Sonko ci photo laa ko gis tellement que man li Karim Wade la dong moo nekkoon laa doon lijjantiwu ma leneen du ma nangoo xoota RTS Sonko daal garaam boobu laa xaame woon si moom mooy boobu mu defoon ci campagne kii bi élection yi mosuma ko lijjanti ay wax daawuma ko déglu man daal maa jékki-jékki daal sama benn waaye naan ma Sonko ku jubla ma naan ko Karim day ñëw Karim ma ba yàgg ma dégg Karim ma xool xam ne nag ñi Karim day ñëw jaa ngi bëgg a yàgg nag te gisuma dara te gis ñii nekk PDS gisuma benn wax boo xam ne si ne Macky Sall dina ko dégg ba mu tee koo nelaw wala nit yi Macky Sall dina ko dégg ba mu tee leen a nelaw te seeni wax yolom na te seeni wax jëlewu fi Macky Sall te gis naa discours Sonko bii buñ ko teniree loolu moo fi jële Macky Sall man nag du ma dof te nit la xaar nag ma xalaat nag daal na xaaral Sonko si nga Sonko maa ngi ko daa xeex ci panel yi mais saa guddi gu jot ay vocalam lay dégg damay déglu ay vidéo di xool ay waxam di dégg lu muy wax ma dégg bu ko ñee di weddiwaat machine li muy teg ci taabal ji machine ñee liñ fiy jëlee nin ko fay jëlee te mun ñu faa teg dara ma dégg ma xool digganteem ak Cheikh Yérim Seck diggante loolu mu ko posé woon ak lam ko tontu may di dem ba ne ba dem ba ci gaasu Gadiaga bi mu ne ba discours yi mu doon tenir ensemble yu tàng yu metti machine tappale yi bu ñu jógee li nu koy wax nde man yéen après rek si laa toog nag jéggulu nag yàlla suñu borom ni ma daa wax Sonko man ni ndekk man ci erreur laa nekkoon Sonko xanaa xamoo ñii di ko saagaaka xas man comprendre naa leen de yàlla xam na ni dégluwuñu ko xamuñu ko waaw loolu man foofu man kay ñi ko xam ba pare tappale laay waxal waaw parce que man loolu man Sonko li mu ko la yekk si pare ndax nit dina ko yekk sax mais après si laa xoolee daal di ne man ndekete ñii kay lii a tax nag dëgg yu métti yi muy wax Macky Sall et puis sax Macky Sall nan la nit mën a ànd ak moom li mu fi def sax man nag xaaral nag Karim Wade ànd na ma ak moom nag wante kii nag moo fi mën a indiwaat Karim Wade Sonko mii si pexeem lay Karim Wade mën a ñëwee man nag comme que demee noonu la man Sonko mii laay jàppale bés ne ki tey Karim Wade ba ñu ma ko jàmbaar la mais Sonko dafa dëggu waaw Sonko dafa dëggu dafa gëm réewam dafa gëm boppam lii ma booleeg Sonko lépp lu mu mas a wax dëgg la Gadiaga gi bi ma koy laam-laamee bi mu ko waxee gaz bi ne suuti gaz ba tàkk si nga ba gaz ba tàkkee samay daal nekkuma sax di xool sama daal li weer damaa fëgg samay daal rek da wuti Pastef lijjanteetuma dara sax ne ndekete yoo waaw te buñ jonn lan teg si ensemble mu ne kilo gaz amu fi dara amu fi dañuy wax dara kii Sénégal amu fi gaz amul Sénégal salaa fëgg nag samay Sonko ne gaz a ngi nii Gadiaga salaa na nii fen ya nag tees na lii nag moo ndekk dañuy nëbbat du sàcc sunu alal di jaay suñuy teene di ko séddoo di ko jox ay góor jigéen di ko jox seeni gel di jox seeni géwél di jéem a ko gere seeni sëriñ yi ger yaa ngi léegi kenn du leen waxu dëgg ko wax ñu tëj noo yor seeni commissaires yi bopp commissariat yi bopp yor seeni juge yi bopp seeni procureur yi bopp dossier politique ñu yóbbu ko si seeni gars ñu tuuma la wut ñoom Birima ak Mame Gor Diazaka ak Aïssatou Diop Fall Maître El Hadji bu ñu yàq sa der ba kenn dootu la bëgg ñoom seen système loolu la woon yàlla muri seenu mbalaan waaw kay léegi nag nii la kaa bi tamit lii ma booleeg Sonko dëgg gu ñor xomm tamit jul akkan nag. waaw asalaamaaleykum mbooloo mi maa leen di sant di leen gërëm man maa ngi tudd Cheikh Sourat Youssouf Sagnan ñu ne ma Sonko Brok maa ngi taxaw ak ki nga xam ne mooy Thiénaba Diagne moom mooy responsable pôle 6 man maay responsable pôle 5 bi nga xam ne moom ngeen gis ñuy liggéey nii. gannaaw bu ñu jógee ci liggéey bi nga xam ne mooy sama jigéen bi Thiénaba Diagne di pôle 6 pare nañ ko keroog moom it mu am li nga xam ne mooy responsabilité indi ay ñoñom mu ñëw jàppale ma comme ni ma ko defee ci moom liggéey nañuy liggéey bu mucc ayib solidarité bi ngeen gis si Ziguinchor man ak sama ki nga xam ne mooy sama xaritu pôle ñu def ko ba liggéey bi di rafet nii maa ngi koy woo bépp Ziguinchor waa ak bépp sénégalais mu jóg pour ñu defar suñu réew parce que président Ousmane Sonko dafa di koo xam ne c'est le premier maire boo xam ne dafa taxaw nee na moom day liggéey sans salaire ba pare mu woo askan ñi liggéey sans salaire et aussi pour le bien de nous
kon nag bu fekkente ne loolu nit taxaw na ci war nañ ko vraiment solliciter ñu def loolu kon may bàyyi sama jigéen bi mu wax parce que sama xol fees na trop franchement kontaan naa ci action bi mu def nii quoi ndaanaan la maa ko tuddee la Lion Zeyna. salaamaaleykum maa ngi lay nuyu Layro bi maa ngi lay nuyu di nuyu diaspora bi ñëpp ñu ngi seetaan surtout sa internet yi di rafetlu liggéey bi toujours ne leen le travail continue Brok continue Tarabadio continue toujours à Ziguinchor tey nag dañoo ñëwal suñu frère bi di Cheikh Sourate ñu naan ko Sonko Brok moo fi woote de Lindiane à Grand Yoff moom moo yor pôle 5 bi daal en tout cas puisque Lindiane à Grand Yoff bëriwul ay caniveau en tout cas fas yéene nañu liggéey le maximum possible ba nga xam ne dinañ def lépp lu mën daal évacuer le travail daal le plus vite possible daal incha allah waaw toujours en action kon merci beaucoup Lay ok rafet na Sonko jumali Sénégal oh yao irambe now yetowe Sénégal ka jamor boledo Sonko jumali Sénégal ukulam tenye Sonko Sénégalé asomben ku kano ya jawdi sembe ka koli ku kano metay wone kidumi ka babenya njombo de law ka bongal Sénégal udiyon kuli ndam jitil mukulul esamay Sonko yondejo esamay Sonko yondejo ñu benn rem la ke mënu ko fi xar ñaar ko Sonko matude abadi ba matude na bàcc ka wonoor catégorie ga ko sénégalais surtout Casamance sénégalais Sonko daanu masa oh yao ina bena yek tawe Sénégal ka jamor buledo Sonko jumali Sénégal oh yao ina bena yek tawe Sénégal ka jamor buledo Sonko jumali Sénégal Sonko de mamang mu jamalo Sonko de mamang mu jamoral Sonko de mamang mu jamoral Buka kone non c'est pas la solution Non ma d'entend partout O Sonko mom li la def Nek doomu Casa leex na ko waaye Sénégal moo ko ñor Sonko est là pour la jeunesse Sonko est là pour les femmes Sonko est là pour les cadres Sonko est là pour le Sénégal. Sénégal, oh
Sénégalais kasomben ku kano e jawdi sembe ka koli ku kano metay woni kidumi ka ba benya njombo de law ka bongal Sénégal ukiyon kuli ndom jitin mukulul esamay sonko yondejo ñu benn rem la ke mënu ko fi xar ñaar o sonko matude abadi ba matude no bacc ka wonor kat bu rega su ko Sénégalais